nuk dund Seydina Issa Laye Thiaw wax ci Sénégal ak boddi konte ci wàllu xeet mu ne nan ko maytu nanu ànd doon benn te bañ a xotti nim réew di Sénégal yéeni kaay groupe promo consulting bi di ñu fàttali mbooleem xaalif yi mës a jiite laaye ni li ko dooree ci Baye Laye ba ci Seydina Issa Laye Thiaw jaaree ko ci Serigne Abdoulaye Thiaw Laye kenn desul ak Mame Alassane Laye mbooloo mu bari ma wuy ji ci appel ba nag yéeni kaay bi ne looloo tax kaaraange ga yokk nan ko ca diwaanu Yoff ak Cambérène yéeni kaay Yoff bi di Le Quotidien ne cotise pas njàcc pas ndax nguur gi tàllal na loxo gàddu ak këllam ne ñëpp ñooñu def ci kees gi sabilillah ndaxte réew mi li mu soxla ci ay koppar askan wi ñoo ñu ko war a génne waa DGID di direction bi ñu dénk ci wàllu impôt jàpp ni lu toll ci ñetti junni ak fukk ak ñeent ci ay milliards la ñu soxla bu ñu ko wutelee ak atum daaw ndaxte bëgg nañ yokk ci wàllu impôt bi lu toll ci juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent ci ay milliards yoo xam ne dina dugg ci gafaay mim réew di Sénégal te sénégalais yi ñoo fas yéene def ci kees loolu nag li ko waral mooy koomu réew mi ak fi mu toll moo tax ku ne war ci def sa wàll moo tax gars yi ma jëmbal jaañi ne tout le monde à la caisse moo tax nguur gi gàddu këllam ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ne ngir mën a dajale koppar ci wàllu fiscalité ak budget nguur gi mi ngi xaar ñëpp dugal ci seen loxo ngir ñu mën a doxal réew mi ci wàllu moo tax ñi ngay traqué di topp alal ji ci yéenekaay bi di enquête ñu wut ay yees ci lëngoo boo xam ne ñi di waa DGID ànd nañ ko ak waa douane ngir topp yenn ci commerçant yoo xam ne dañuy daw ak impôt moo tax ñu teg ay application méngale ko ak xarala yi yees yi ngir li jëm ci wàllu sous déclaration ak ñi lank ne duñ fay juuti di impôt fii ci réew du Sénégal waa DGID ne tam suuf si duñ ko bàyyi lépp loo xam ne ñi ngi ko ciy def rek lañu warloo ak réew mi ñoom dinañ fexe ba ñu génnee ko maanaam di fay impôt def nañu ay réforme di ay yeesal ngir gën a méngoog jamono lépp ngir mën a gàttandu ak dogale alal ju ñuy rëcc ci wàllu impôt sunu ndaw yi ñuy rëcc di dem ci bitim réew yéenekaay bi di Source A ne ca diwaanu Mbodiène rawatina mbootaay jigéen ya ña ngay ut ay pexe yoo xam ne dina tax kenn du jégaaneeti di dem bitim réew ndax doomu réew moom mooy defar réew ni ko yéenekaay bi di Walf Quotidien waxee na jot na réew mi ñu bàyyi xel seeni doomu réew rawatina mbëri yi ñu am ci wàllu koom-koom yéenekaay Front de Terre bi ne souveraineté économique waxtu yu jot na ngir Sonko ak Jomaay gëm doomi réew mi ku ci mel ne Baratal xamoon nañ ko ci jamono ci wàllu BTP ak Kabiru Mbodj bu wari tey jii ñoom ñëpp kenn déggatu leen ci lenn te li ko indi mooy nguur yi fi jaar mën gante jafee dëkkal gëm loolu tubaab yi lépp loo xam ne rek day jariñ dañ koy jox ay dëkkandeem te bàyyi doomi réew mi yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Sonko ak Jomaay nag buñ bëggee mucc ci loolu le nan fexe ba gëm waa réew mi waaye nin gisee direction bu HLM doxalee loolu dalul xel ci 25000 logements yoo xam ne dañ koy tabax danoo bàyyi waa réew mi dem jox ko ab entreprise française ak 10 000 hectares yoo xam ne dañ ko jox ak société italienne te loolu xaarañu ko woon ci nguur gi moo tax penalty yu bari comme ni ko Birame Souleye Diop tàmm di defee yéenekaay bi di Source A ne Birame Souleye Diop mooy borom penalty yi ndax heure bu waxee rek loxo dar gémmin wax na nag ba falu waaye jëfa ci des yéenekaay bi di enquête ne Habib Beye di consultant bu Canal Plus dem na ca Ligue 1 bu France jamono yi moom mooy entraîneur bu ren te waa ren lan ko sas mooy mu gëla leen ci kàmb gi yéegal leen ci kaw ba nu mën a nekk équipe boo xam ne day des ci Ligue 1 moo tax ñu wóolu Habib Beye dénk ko seen équipe Habib Beye nag mën na wax waaye tey jii liñ koy xaar mooy ci jëf. ma di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen cee dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.